dañuy wax rek di wax Abdou Aziz nangam xamul luñ ma dara perkaal laa ma wax leen ko tey boo fi juddoo léegi defaguma fi dara lu may bañ waxtaane ko ca marché da ngeen ko xam dañuy wax rek di wax Abdou Aziz nangam xamul luñ ma dara perkaal laa ma wax leen ko tey boo fi juddoo léegi defaguma fi dara lu may bañ waxtaane ko ca marché da ngeen ko xam dañuy wax rek di wax Abdou Aziz nangam xamul luñ ma dara perkaal laa ma wax leen ko tey boo fi juddoo léegi defaguma fi dara lu may bañ waxtaane ko ca marché da ngeen ko xam dañuy wax rek di wax Abdou Aziz nangam xamul luñ ma dara perkaal laa ma wax leen ko tey boo fi juddoo léegi defaguma fi dara lu may bañ waxtaane ko ca marché da ngeen ko xam